dal leen ak jàmm rek yéen ñi safoo les talibé Sonko TV dalati leen ak jàmm ci xibaar mu di rek ab campagne boo xam ne waroon naa am ni ki démb ca diwaanu Mbour waaye itam mu mel ni rek askan wa fa nekk la ñu xamal Ousmane Sonko moo di rek ñun ab meeting la ñu daal di namm ba tax na kon ni ki démb ca diwaanu Mbour ab meeting lañ fa daal di amal bu am solo ñoom askan woowee devant Ousmane Sonko waaye nag ki la di Ousmane Sonko dafa daal di taakale bu baax a baax ki la di Barthélémy Toye Dias moom mi la nag di njiital sàmm sa kàddu moom nag ni ki démb Ousmane Sonko daal na koy humilier bu baax a baax ca diwaanu Mbour di wax rek ne daf ko woowoon ci li nga xam ne moo di ab débat public waaye dafa mel ni rek moom mi la di Barth buqat la Ousmane Sonko moo ko daal di xamle di wax rek ne ki la di Barth daf ko woon ci li nga xam ne moo di ab débat public nag waaye nag jamono ji daal na cay génn mu génnoon ca nag dégg rek ñuy wax mu ne da cay duggaat kon moom la mu wax rek moo di ki la di Barth moom buqat dëgg la moom Ousmane Sonko la daal di xam ne di wax rek ne ki la di Barth ma ngay daal di wax ne rapport épinglé wu ko benn yoon waaye ma ngay wax ne rek des nañ fësal rapport yi nga xam ne ñoo daal di épinglé ki la di Barth mu doon ñaari rapport yoo xam ne daal na koy épinglé muy wax ne dinañ ko fësal mu daal di leer ñu daal di koy xam di wax rek ne daal am na ñoo xam ne sax bac amuñu ko moom daal loolee la xam ne muy humiliation bu metti ni ki démb ca diwaanu Mbour moom Ousmane Sonko daal di wax rek jëme ci Barthélémy Dias di wax rek ne bu fekkee politique maanaam xëtër lañ koy defee wala itam di wax ju ñaaw loolee ña ngi koy daal di yàq moom Ousmane Sonko di wax rek ne nekk ci réew mi di waxta xam nañ ne ñun fu ñu taxaw duñu seen morom benn yoon ñoo leen man ci côté bii waaye itam man leen ca côté bële mu di Ousmane Sonko nag ni ki démb ca diwaanu Mbour nag gin ca li nga xam ne rek moo di meeting ba fa amoon devant peuple sénégalais jamono ji nag daan nay àddu itam jëm ci seen géej googee ak immigration clandestin bi nga xam ne rek askan waa ngi koy jël waaye itam napp gi ak lu ni mel loolee lépp dal na ci ñëw foofu ci diwaanu Mbour di wax ne rek danañ ci taxaw waaye itam joxe na rek ay li nga xam ne moo di ay lim yu takkoo takk yoo xam ne pare nañ pour jàppale ko waa Mbour ci napp gi gratuitement moom Ousmane Sonko ni ki démb foofee ca diwaanu Mbour ñu wax ci keneen mu di rek ki nga xam ne moo di Abass Fall moom mi leen nag ni ki fan yi nag ñu génn rek mu di ñaari fan yi leen nag dañoo nemmeekoon rek moom ab convoi am dañ ko daal di attaqué woon ay booy Barth ñoo ko daal di attaqué gaañ ñenn ca ñamu àndaloon waaye ni ki démb daal dinay def ab déclaration nag bu am solo waaye itam bu daw yaram jëmee ko rek ci lu ni mel waaye itam di wax rek ne ma ngay tuub di rëccu rek ndigal la nga xam ne joxoon na ko ndaw ñi pour kuy dem rek yor li nga xam ne moo di jaasi wala paaka ngir aar sa bopp ma ngay wax ne rek loolee moom ku nekk koo ko xam-xam ne loolee du ay kàddoom waaye itam mer rek moo taxoon mu daal di koy wax kon moom mu ngi koy tuub di wax ne daal jàpp na ne réew démocratie lañ nekk waaye itam ki la di Barth lam def amul benn sens yebal ay nervi ñu ñëw rek di gaañ ay gone yi nga xam ne moom lañ àndal jamono ji nag loolee doon lu ko metti waaye ni kiy démb daal nay génn def ab déclaration di mettitlu waaye itam di tuub di jéggalu waaye itam wax ne rek bari na ci ay gone yoo xam ne dañ leen a blessé ba jamono ji ña nga fa nga xam ne moo di ca l'hôpital ñenn ca ñoom sax am na ñoo xam ne mënuñoo wax benn yoon loole nag nekk mbir moo xam ne mu metti la waaye ki la di Abass Fall daal na koy metti lu daal ni kii démb daal nay génn def rek un peu de déclaration nag boo xam ne rek jëme ko ci askanu Sénégal waaye itam rawatina rek ñi nga xam ne ñoo gaañoo foofa loroo fa nag ma nga leen di masawu coono moom Abass Fall ni kii démb déclaration bi mu doon amal